loolu la sëñ Mountakha ku mu ñaanal. waaw ba teg ci ni. waaw baax na ba noppi. waaw waaye dina gën a baax. te dina gën a baax te dina gën a baax. sëñ bi wax loolu. at mu jot rek. waaw ñu gis yokkute. sëñ Mountakha dafa bokk ci ñun boole ñu ci boppam ni mu ko waxee léegi ci kàddu yi noonu la ko daan waxee at mu jot buñ fi ñëwee loolu waral na du ñu ñëw Sénégal mukk ba jóge fi te duñu jaar ziyaara ko te saa bu ñu ko defee ak yokkute li ñuy yëkk leerug Touba ak yokkute bu ñu ñaanalee bu ñu delluwaatee danañ gis jàkka ja day yokku mbooloo ma yokku leerug Touba daara ja yokku ba ci ren nii maa ngi koy gaaral sama xarit sama soppe sëñ Amat Saloum naan ko weeru koor gi weesu tuubal nañu 16 personnes ci benn weer ci leerug Touba 16 personnes en 30 jours loolu c'est du jamais vu ñu koy sant suñu borom di sant yàlla bu baax a baax a baax tey gërëm sëñ Mountakha xam ni lépp ñaanam la ba mu bañ fi ñëwee ba mu ñaanal ñu ak yokkute la ñu gis moo tax duñu fi ñëw mukk te duñu fi yegsi leerug leerug Touba da ngay sax dàq ci leerug Touba bul yem ci yow dong soñal ñëpp bu baax ay jëmurit ci leerug Touba su ngeen bëggee jot suñu publication mën ngeen abonné ci leerug Touba